soodaan lu ngeen gëm bay gaaral suñu yónnee sanga soodaan mooy bay looy. dama bëgg mbooloo mi toog fii tey xam ne bés bi boole ñu démb moo ñu boole bi ñu mujjee gisee ñu ngi doon waajal li nga xamante ne mooy élection yi ma demoon Ngor falaa ko fekk julli tisbaar bi waaye jot ñu ne nañ bàyyi ba julli bu pare mu dalal bu ñu juddee bu pare aussi la ma dalal mu ñaanal ma ànd ak man ba ci xunt bi defal ma ñaan te am na yeneen i jëmm yu fa nekkoon yoo xamante ne mënoon nañ ko def à sa place mais moom personnellement moom moo jox defal ma ziar defal ma ñaan te xam naa ne lii mu ñaan suñu borom yàlla dégg na ko te yàlla nangu na ko donc dañuy ñaan yàlla dañuy yëkkati woon muy ñaanal ñu ndam fii ci Bargny yàlla def ndam dañ koy sàkkuwaat ñaan mu continuer ñuy ñaanal ba yaakaar bi nga xamante ne moom la Bargny am si ñun ba dénku ñu dëkk bi yàlla bu yaakaar tas ndaxte nit bu la wóoloo ba dénk la desalootu la dara la mu la desal mooy nga yor bu rafet ndaxte maire yi dara yëkkatiw ko lu dul jaamu li nga xamante ne mooy soxla askan wi sama kilifa fan yi la passé loolu rek la ma dégg nee na ma bu fekkente ne jariñ Bargny rek moo la tax a jox ma xam ne di nga réussir sa mission xanaa leneen tax laa jox lu dul jariñ Bargny donc muy kàddu boo xamante ne dafa tënk lépp bi nuyu yëpp aussi kilifa yi nga xamante ne ñoo bokk jataay bi sëñ Ibalaay ñu ngi koy ziar bu baax di ko dalal aussi Seydi aussi ñu ngi koy dalal aussi di kontaan seen teewaay di nuyu aussi suñu imam yi nga xamante ne moom la ci fekk di jël nuyoo daayira bi teg ko si loxo ki nga xamante ne booy Daouda Mbaye di kontaan si tëral bi nga xamante ne moom ngeen tëral daayira Layène ci waajal li nga xamante ne mooy ñaanu Mame RANE loolu bu ngeen ko defee daayira bi defalu leen ko daayira Bargny mais da ngeen ko defal Bargny yëpp parce que bés bu mel noonu muy bésu xéewal ñu jël lépp ne teg nañ ko su loxal Bargny yaakaar naa ne buñ koy waajal ñun ñu nekk jiitu dëkk bi rafet na pour ñëw fii fekk si leen fi ngeen toog sant leen gërëm leen si cër bi nga xamante ne moom ngeen ñu cëral ñuy ñaan bés boobu yàlla nañ si yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam ñëpp di fekkee kenn bañ a manqué. te maa ngi naan sëriñ bi pour mu dalal leen mu ne sañul jël kàddu seen kanam ci seen doom ju baax wax naa ko teew sa njibra wax naa ko mu dalal leen ndax loolu moo ñëw moo leen fi teewal fii si Bargny waaye macha allah mu ne gis na si moom mu yëkkati kàddu seen kanam loolu yëpp di war ma nag te dinaa si ñëw seen diggante sax yi leen ñaar ndax lu rafle si jamono bii la te ñu gis ko si démarche yu doon def yàlla yàlla fay leen jiw mais moo war a boole kàddoom ak sama bos si turu mouvement des Layènes de Bargny di gërëm bu amul ab pour suñuy kilifa yi ñu nekkal fii si dëkk bi te si fii tuuti sama Babacar waaye bàyyi si moom moo ko teewal imaam ñu leen di sant bu baax a baax a baax ci teewaay bi ci toogaay bi ci xaar ci muñ bi itam yàlla na yàlla gën a wéral ci ceeb yàlla guddal suñu fan yi également ak ñu topp sa gannaaw ñëpp mbay dina ñu toog dëgg yàlla na ko yàlla jàmmal également imam Amadou ñi sama wet également wax naa ko sonn yéegal naa ko ba sonn li Moussa wax rek mu ne ma daal moom daal membre daayira wala fi yoon waaye li ma gëm mooy fu ne rek loolu yàlla jagleel yàlla moo xam lan moo tax mu teg si kaw yàlla sama borom ko def te jàmmal la également ñu ngi noonu yàlla jàmmal seen ñabla nga xam ne moo topp ci yow yàlla musal leen si seytaane bu baax a baax di gërëm mag ñi su ma ne mag ñi nag yaakaar naa su ma limee Pape Seydina yaakaar naa dina lool ngir symboliser mag yi diine ji yëpp yàlla yàlla guddal fan yi te gën a wéeral li nga cër bàyyi si di kanam yi ñii toog ñu ko sama wet di jàmmal également si diine mag ñëpp yàlla na yàlla jàmmal mag yi ñu jàkke ci ak mag yi dëkk di ko ziar itam moom ñëwul mais délégué de quartier également ndax ku nekk ak cëram ba suñu baat bi moom yàlla na sama borom jàmmal ko te yàggal ko fi itam di gërëm
ñi fi teew ñëpp waaye di beral mention spéciale jàmbaar yi diine ñu xam ne ñu ngi yem dem ba ngaa xam fanaan parce que carte mi yàlla ba fajar yéeg si fii quasiment 8 heures terewul te ñu ñëw ànd ak ñun si góor ak jigéen ci programme bi sëñ bi bañ koy def amuñu peñ ku ñu xam na ngaa xam yaa ngi wax yaa ngi mën a ak ngaa xam dina pour ñu dégager ko ba timis ma ne la ala kulli xaal nañu def noonu rek incha allah boo ñëwee yéen ñu si rek ndax xam nañu ñi ñu langoon ci wàllu daayira te xam nañu seen responsabilité bi ñu am ci diine yi ak ci daayira ci diggalal baa ngi nga xam ne mooy seen responsable moral jëlee ko si bàyyam sëriñ ak laay jëlee ko si bàyyi maamam Seydina majoon laaj yàlla sama borom yokk ay leeram muy soldat yi diine foo leen teew mu rafet waaye foo leen teew mu doy waar kon yàlla sama borom fay nañ ñu yàlla fay nañ coono yi ngeen rango ñu ànd ak yéen nag wax dëgg yàlla ñun daanaka ñu ngi si 7 heures bu ñu ñëwee dinaa si ñëw ànd ak organisation bi daanaka bu may jógee fii daanaka boobu 11 heures bu ñu dem midi moom laa doon tuuti ba 3 heures waaye may jaar foofu di gërëm ñi jàpp si organisation bi yëpp jiital si Atoumane macha allah tant que li muy def mu ngi koy def lu si teg suñu bët dina ko wax dañ koy wax yàlla na sama borom guddal fanam. man dem naa ma koy amoon ne ko Atoumane lan ma def mën a gàllankoor ndax damay xool atam te mu maase mu mag ma sax waaye li muy gàtt si ay coono si diine suñuy morom ak suñuy rakk yu bëri ñu ñemeeti nit kon naa yaatu yal na yàlla guddal sa fan yàlla fay la fay diine boo xam ne day àndaale ak fay at yi bu gisee buntu wërsëg waa kër Seydina noonu sa wàccee ko si ñi nga àndaloon ñëpp seen relation may gërëm waa bureau mouvement ñi xam ne bu dund sax ma dund si seen bi ñu xam seen bopp bu baax seen bi lu mu dugg même bu kàr gi nii bu kàr gi nii maanaam bu jaxasoo sax ñoom ñu ànd seen ma te ndam rek waaw barke wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin day carabine sax mais ñoom dañuy ànd ak gëm ci li ñu nekk ñun muy ndamal diine bëgg jël diine ji fexe ba la seen maam waxoon ne Bargny mooy ndamal leer fexe ba matérialiser ko concrétiser ko te ci jamono bi mooy taxawaay boo xam ne lim si xam ci fiir bu gàtt mooy Bargny lim loolu laa gëm mooy idéal mooy Bargny dana bëgg mu nekk capitalu Seydina Limaamu Laay alayhi salaam ñun loolu mooy sunu mission bu sottee alhamdulilah rabbil alamin bu settiwul dina am ay jéego incha allah bu ñu demee bàyyi génération yi xam ne moom moo ñu toog su ko defee loolu day mat parce que am yeneen tàggoo yéen ñi xam kas am ijaab xam ngay itam xam ngeen ni am yeneen du ma xam te lu mu wax day am ndax wa maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa loolu dëgg la sotti na ba pare nan lay sotti ak ay lay sotti loolu mooy problème waaye tur gi moom am na ba pare fayeku ni na moom la ñuy xool waaye ñun de bëgg noonu suñu jamono diine ji yëpp seede ne Bargny la Baye lay waxoon si jamono bi yàlla na ko yàlla def lépp ñu def barke Serigne la ñuy wax ne bureau bi ma àndal si mouvement bi yëpp di leen ñu sant bu baax waaye di teeral ngërëm ci seen doom bu baax di maam si ñu Serigne Malick lu na dañ di ko wax su ma diggante ak moom yàlla lañu ko seedeloo parce que nit moom du xam nit mën naa baax sax am yéene bu rafet waaye yàlla dafa def ñu dañu kumpa waaye yàlla mi ñu aalimul ghaybi wa shahaada di rahmaan ak rahim ñu koy dénk suñu diggante ak kii nanu ko dénk woon suñu diggante ak bàyyi bu am yàlla mosul si seytaane waaye nag ab jaam moom pexeem ab jaam yéeneem rek la am waaye yàlla muy mottali yàlla lu jëmale gunge na ñu ab ci boppam mosul si seytaane mosul si seytaane ci nit ak jinne ba jël Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wa salaam sëriñ ñu lay sant bu baax di la gërëm noo ànd ngaa xam ni ba ñu ñëw fii ma ñëw 8 heures wala 9 heures laa dugg si fii fekk ko fi moom ba may dem fii laa ko bàyyi décoration yi ngeen di gis moom ak Zal ñoom ñoo si ànd moo décoré lépp installé ba léegi yaakaar naa neroo dinaa gën a man loolu mënuma ko man dem naa nit yi wax dëgg yàlla xaw ma seen barke maam la man xaw ma mu noonu waaye man daal fexe naa ba tëdd midi ba yeewu 3 heures loolu daal am naa ko waaye moom ba léegi di gëmmul te loolu la nekkee ak nee naa ko li bàyyi ngeen am ku ko bëgg am foog nga nekk ab soldat maanaam jihaad ci diine yoon boobu la nekk sëriñ bi ñu leen koy dénk ni la ko dénkee woon ngox sëñ Iba ñu la koy dénk yow itam te seen si ngeen ñaanal ñu ko jàmm salaam ak aafiya
yàlla na sut bàyyam aw fan fuuf te dese barke ba barke Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wa salaam ñu lay sant bu baax a baax a baax di gërëm ñëpp di wax ne dañu wax ne dañuy waajal ñaanu Seydina Mame Alassane ñu koy xaar le 27 samedi prochain incha allah rabbi muy bés ba nga xamante ne sëriñ bi xam ngeen sax yéen mu jarul ma leen koy détaillé xam ngeen Bargny ni mu fonke bésu membre te xam ngeen ko kenn du leen ko wax sëriñ boobu su ñëwee dina ko wax si kàllaama gën a fasaare ñu sama bos ndax ku ñuy teeral kàllaamay cant si moom la gën a yegg te xam naa ne yéen a ma gën a mën foofu waaye li ñu bëgg a wax foofu mooy 2001 ci seen baay bu baax bi wàccee liggéey wuy bi pour boromam ak ngërëm ba léegi ba xalifa bi Seydi Abdoulaye yal na yàlla yokk ay leeram jëlul ñaan gi dégg ko Bargny yéen xam ngeen ne Bargny ci loolu leen di gis teg seen bët Bargny di téye bés bi ak fukki loxo jàmbale ko na ci 2001 ci 2002 première édition ñu ñaan nga mag ñi fi nekkoon te ba tey itam ñoom ñu nekk ma koy lim muy jamono boobu Baye Abdourahmane Ngomès nekk président mouvement des Layènes de Bargny yal na ko yàlla fay moom moo toog waaye mu ànd ak sunu bàyyi Etienne Wade ak équipe bi ñu àndoon yëpp Baye si li si woon Baye Pape Samba li si woon Issa Diop yal na yàlla yokk ay leeram mu si woon ak ñeneen ñoo xam ne ku leen juum amaan sax ñu ëndi di toog waaye yàlla xam na te loolu ñu doy na sax ànd si téye mbir mi fukki loxo ba ngeen gis Bargny mel ni ku dekkalaat ñaar yow ma ñaar bàyyi la waaye yeneen ñaar dafa jaari faf ñu tàggat te loolu Imam Makhtar seen bàyyi bu baax bi mu sell di soppee Bargny mu ngi koy fàttali keroog bi ñu jugee Ngor keroog si moom la ñu mujjee tëj gannaaw ñu def seen Maodo Lamine ak Seydi Mame Bass mu wax ne Bargny daanaka ñoo relancé waat ñaari diine loolu di aw raay di ab flambeau boo xam ne ñi ko doon tax na ñu ngi fi ñu fi ba tey kon ñun ak yéen dañu amee cant ak ñu gërëm bu amul am moo tax ñu wax ne sëriñ bi dañu fas yéene si seen ndigal delloo leen njukkal waaw wax dëgg yàlla gis nga ñu éviter baax na nag mais gënul lu ñu di tuddee hommage à titre posthume baax na waaye gënul ndax nit yaa nga àllaaxira yàlla rek xam ndax yëg na ko am de yàlla am na ñu may lool waaye ñun wóorul waaye nag li gën a wér te wóor mooy nit ki di toog di lay xool nga naan daan jërëjëf si dundam seen seetlu yaakaar naa loolu am na solo moo tax ñu ne woon tey bésu bàyyiraan bii dañ ko def surprise nag informé ñu dem waaye am na ñu jukki te ñooñu ñu jukki itam ñu ngi jéggalu sunu matel yàlla rek mën a def loolu ma amaana sax am na ku ñu dul tudd waaye taxawaay moo gën a wér yëpp waaye ñu doyloo fayet borom ci àdduna ak àllaxira képp ka nga xamante ne yaa ngi sonn ci dundal bés ak bàyyiraan bi di sonn également ci dundal diine ji ci taxawaay yëpp yal na sama borom fay lañu nit moom mën na fay jëf bu ko joxoon ay milliards it mën na fay jëf ndax luñ la jox ci milliards bés dina ñëw boo xam ne milliards du fa jariñ dara la fay ñu joxe mooy aw yiw ak gërëmal borom kon yal nañu ko yàlla defal ñuy wax ni gërëm gi dëgg ñu koy diis ci sunu borom yow man fi yàlla wala même àdduna àllaxira mu fay ñu ñooña waaye sunu xelam nit ibba sunu xelam nit xanaa sañ na noo xalaat di def tawasu si yërmande yàlla bu ñu juumee mu jéggal ñu bu ñu juumee itam nit ñi nañ ñu jéggal waaye waxtaane nag ñoo xam ne yaakaar nañ ne ku sa xol féex bu ñu leen tuddee yaakaar naa ñëpp dinañ àndandoo si ne ñii kat soit si bésu bàyyiraan bi wala ci diine ji en général am na ci ab taxaw wala amoon nañ ci ab taxaw ñooñu lañ fas yéene gërëm bala muy exercice ñu ci loolu may gërëm bu baax sëñ Sène ñoo fanaan dégg itam ngaa xam dañuy def avant-première bu ñuy wax nag élément de communication la dañu bëgg balaa ñaan bi mbir mi siiw Amadou daf ma woo teewoon nga naan daanu génn noonu moom day am tos waaye waaw Seydina waaw fi mu nekk dama bëgg ñaan ñaan ak ren bi dama bëgg mu taxaw si ma ne dama bëgg si aw rek moo la dinaa aar waaye dama bàyyi liggéey bi yëpp kon oote rek ñëw suñ ko gis kii ba aar rek laa defee aar mais wax dëgg yàlla mu lu mu yëgandoo ñun ñëpp ñu émission ren bii nañu fexe mu delluwaat cër waaye boo xam nga ne defoon na fi promel bi ci jàkka ja suñu jumul 2011 nga teel ko présider ko ànd ak makam ak Mbaye Bass jot naa ko mais dafa voyage mu ngi joxe ngantam si
ci yéen la jàkka ja wa imaam yaa ngay fàttali bu amoon solo loolu lañ fi si nekk mais yaakaar naa bii sax moom moo gën a yaatu te mooy ëpp communication ndax seen lu xam naa ne bu ko dugalee si ay kii yooyu muy def noonu yéen gis ngeen ko baax xam nu mu koy defee noonu di def ay séquences di jàllale képp ki am la ak laay leen ci doon waaye pour toucher cible ñoo xam ne duñu laay yaakaar naa amul lu gën a yell télévision Futurs Médias te ñoo fi teew nii incha allah rabi tey ñu leen di gërëm bu baax di gërëm buuba lu baax bokk ci suñu mais gërëm également akulaay seen doom am ci taxawaay bu am solo ba tax TFM day teew sëriñ bi ñu lay sant di la ñaanal yàlla jàmm salaam ak am nga keroog bi ma wooyee sëriñ Ba daf ma ne woowal Abo nga wax ak moom Abo lu mu wax njabootu Baye daal yëpp aussi am Baye si xam nga loolu démenti la ci toppante activité lu am solo lu jar a souligner la itam ndax fu mu gis lu baax sañ na nga wax amaana mu def tat ma woo sëñ Abo mu ne ma bàyyi raan suñu bàyyi daf ñu daan dégg nañ foo leen day jox leen sëriñ Ibrahima mu waxtaan te yéen xam ngeen ne sëñ Abo ko ma waaye mu rafet mu ne ma wool sëñ Ibrahima nee ko fu mu wax ñu daje fa man dinaa ko fekk ma woo sëñ Ibrahima mu ne ma Ablaye wax loolu mu ne Ablaye dafa baax rek ku ne xam ne Ablaye amul jot Ngor da mu ne te loolu ñu la siy sant laay ñëpp a amee rek bu Ngor am de bu dul woon kii ci kattanu yàlla ak baaxu maamam bu bëree bëri ñu soobee tey xam ngeen ne Ngor tey xam am ñoo xam ne lu sotti am Ngor ñun demoon nañu bay gis ay yeneen tentative de détournement de l'opinion yoo xam ne commencé am foofu Ngor bi ñuy xamee ne kat yàlla commencé di feeñal mbóotu Ngor ku nekk bëgg na nga aajuma waaye yàlla ak taxawaayam tey ba ku fa ñëw foo mën di bokk mu dalal la jox na sa cër waaye ñu xam ne fii kat béréb la ci béréb bi Seydina Limaamu Laay